ma wax la xewoon daare njurul nga xam ne yoon wa Ahmad al Xadim ne woon moom la defoon sampu bëtam déglul ma wax la xewoon daare njurul nga xam ne yoon wa Ahmad al Xadim ne woon moom la defoon sampu bëtam ñëw na fa wax ne nañ wutug diw soppi añ ba gaaña jóg wut amuñ mu bége bég naa sant naa yàlla gërëm ndax nag ku jóg soobu ci yoon di roy ku baax ci aw doxiin dég jam la fam ko jame woon wàccoo boo yoon wa ndaxam Sëriñ Saaliw jëlu na xëy na jànq na gont na yokku tawte na dox na ci mbuuya di ñena fande na ngir jot mébétam muñ na ba jot ci mébétam kenn mos la dégg njàmbatam natt lu weex mu gërëm day mel ni koy wana sulem muñ na ba jot ci mébétam kenn mos la dégg njàmbatam natt lu weex mu gërëm day mel ni koy wana sulem Sëriñ Saaliw ñëw na ba dem te yàqu fi te kenn du wax ne yàggu fi tawfeex ju réy la dunde fii seetal na wi ci aw sasam sas wa yoneen ba tobbi woon Sëñ Bamba man ca góor ñëwoon def na ca lool ka digle woon nee na ko jàpp ngërëmam yar naw goneem xetal leen fegal na leen dundu guneen jàngal na leen toqil na leen duñ fàtte mukk feenu jëm Sëriñ Saaliw yeesal na seen pësteef bu baax yeesal na seen xol yi ci mbaax ba def lu baax mujj di baax ci ay goneem yi fi wetam dañuy xasaayit di sikar seen xel dajul teewek sabar fajar ju xar ña ngay nafar ku sol mu wetti jiw ña xam ñii ña nga jëm ca marché ya ñii tool yi ñii ca daara ya ku nekk gàlloo coono ya wétali ko ca ab yaram kum yar du wéet ba def leneen du fàtte it la maam waxoon ron sori pir du tax mu doon ak ngeer gu boo fa kii xobam Sëriñ Saaliw daam xaleem bu dem ba njum naa sori naa Tuuba ndaxam waaye du tee ma rus fii njum la ma rus